ñu su tay bi fan yi yépp ñi ngi jël ay saar keroog jëroon nañ alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil tey ñu andiwaat beneen saar muy iza jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbix bi xamdi rabbika wastaxfirhu innahu kaana tawwaaba mbokk yi iza jaa nasrullahi lu foor la mag ñi fonkoon nañ ko daam nañ ci fal ak di ci folli iza jaa nasrullah ku bëgg ndimbalal yàlla parce que booy xool saar bi iza jaa bu dikkee nasrullah ndimbalal yàlla wal fatxu ak ubbeega muy fatxu màkk yonent yàlla Muhammad lay wax wa raayta di nga gis annaasa nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi ci diine yàlla afwaajan afwaaj boo ko mooy nekk ay mbooloo fi diini fawjan fa fawjan muddatal umam Cheikh El Hadji Malick ca xilaas waaye afwaajan boo ko déchiffré 92 la lay dox muy Seydina Muhammad alquran lépp yonent bi la su boobaa loolu bu amee fa sabbix na nga sabbal bi hamdi rabbik sant sa borom xam ni ndam li du yow wastaxfirhu te nga jéggalu ko ndax innahu sa borom di nga fekk kaana muy nekk tawaaban di nangu waa koonu tuub mbokki iza jaa nasrullahi képp koo xam ni lii ma lay wax boo ko jàngee nii dafa am secret nag noo koy jànge lii ma lay jox boo ko jàngee ci iza jaa nasrullahi wal fath di nga dem ba bokk ci ñiy dimbalee yow da ngay bokk ci ñii dimbalee waaye doo bokk ci ñi ñuy dimbale yow da ngay bokk ci ñiy dimbale amul aaju bu mu mënta faj jaaxle boo mënti am del jàng iza jaa nasrullahi ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon waaye dafa am noo koy jànge insha allahu taala soxla boo am jafe-jafe boo am wala nga yëg ni ay noon song nañ la wala nga yëg ni am na ci ñoo xam ni am na loo xam ni yaa ngi koy dugg te ragal nga ci gàcce insha allahu taala képp ku bëgg ndimbalal yàlla ak doo ñàkk loo jox sa njaboot doo ñàkk loo sol li ku koy def doo xiif doo rafle doo ñàkk loo jox sa njaboot te yàlla dina la dimbali loo dugg lu mu të yàlla dina la ci génne ku am jaaxle yi def ko mooy saa yu xëyee da ngay jàng iza jaa nasrullahi wal dafay ànd ak bismillahi rahman ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon bismillahi rahmaani rahim iza jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba ngeen waat bismillahi rahmaani rahim iza jaa ba mu jeex mu ñetti yoon suba ñett bu leen dépassé nag ñett aywa léegi boo jàngee ñetti iza jaa nasrullahi wal fath da nga ciy teg ñaan bi ñetti yoon déglul de mooy bal bi tàkk na da nga naan boo jàngee ñetti iza jaa ba mu jeex rek teg ci allahumma ja'alna min al mansurina wal maftuhina wal musabbihina wal xaamidina wal mustaghfirina wat tawwabin jox naa leen lu wér moom Ousmane si caatu Cheikh Al Hadj Abdoulaye si Dabakh moom moo ko joxoon ni ma koo bëgg a dimbali jox ko wallahi al azim di nga dem ba bokk ci ñi dimbali kenn du la dimbali waaw insha allahu taala léegi xoola la lay wan sirru bi da nga ne allahumma ja'alna minal mansuurin mu dellu ci iza jaa nasrullahi nasru bi ñëw na wal fathu wal maftuhin wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fa sabbih wal musabbihin bi hamdi rabbik wal haamidin wastaghfirhu wal mustaghfirin innahu kaana tawwaaban wat tawwaabin amul aajo bu mënta faj waaw saa yoo jaaxle rek defal suba ñett teg ci ñaan bi ñetti yoon def ngoon gi ñett teg ci ñaan bi ñetti yoon allahumma ja'alna min al mansuurin soxna maram dina ko bind wal maftuhin wal musabbihin wal xaamidin wal mustaghfirin wat tawwabin nga jàng ko ñetti yoon mais say baaram nga koy jàngee bu leen yor kurus su ngeen koy jàng insha allahu taala jox naa leen lu baax yàlla yàlla sàmm faj aajo yi